ñoo ngi sant yàlla di ko ñaan mu dimbali nu di ko ñaan mu jéggal ñu. ñoo ngi ñaan yàlla mu musal nu ci sunu ay bakken ak sunu ñaawtee fi jëf. ki yàlla jubal kenn mënu koo dëngalati waaye ki yàlla cig maandu teem bàyyeeg seytaane ak àdduna ba mu dëng kooku kenn mënu ko jubalati. ñoo ngi seede ni amul benn buur bu nu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla képp nag waree su koo bokkaale kenn waree su koo bokkaale lenn. ñoo ngi seede ni sunu xarit sunu soppee Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi jaamut yàlla la waaye ndawam la lum nu yónnee. ñoo ngi ñaan yàlla yal na ko dëkkee dot yi xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ teg seen tànk ba péncum yàlla mbokk julliti ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhaanahu wa taala. yéen mbokki woorkat yi nan leen àndandoo ragal borom bi subhaanahu wa taala ndax woor ci boppam yàlla da koo santaane ngir ñu mën koo ragal. yàlla moo wax ca suratul baqara aaya 183 fa muy wax àttey koor ni fa yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla farataalees na ci yéen koor comme niñ ko farataale ci ñi leen jiitu woon li tax ñu farataal ko ci yéen nag mooy damaa bëgg ngeen ragal yàlla. kon ndekete woo koor li tax yàlla santaane ko mooy ñiy woor mën a am ak ragal yàlla goo xam ne bés bu nekk day yokk. mbokk jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ñuy jëfe ndigali yàlla di bàyyi ay tereem. mbokk yi nañ leen moytu bànneexu bakken ak yi nga xam ni mooy xëcc bakken jëme ko ci bànneexam bu fekkente ni bànneexam àndul ak li kontaan loo yàlla. mbokk yi bakken mënta am ak noppalu, bakken mënta am ak dal, bakken mënta am ak mucc, bakken mënta am ak texe lu dul ci wékku gi muy wékku ci yàlla ak di ko topp waaye sori li nga xam ne moo di mooy yàlla yi feeñ ak ya nëbb. mbokk jullit yi koor ci boppam moog li ñuy tuddee ñaan ñoom ñaar daanaka rek xaw ngaa mën a wax ni ay seex lan ay seex maanaam ñoom ñaar relation bi am ci seen diggante relation ba dem na dayo moom koor ak ñaan ñoom ñaar dañoo bokk ci yi gën a kawe ci façon jaamu yàlla yi mooy koor ak ñaan te bokk na ci liy wane nag ñoom ñaar seen relation bokk na ci liy wane ni koor ak ñaan kenn mënu leen a tàqale mooy boo demee ca aaya yàlla y waxee koor yàlla day wax koor di wax ci koor ba ci yàgg muy fa ñukku aayay koor andi ñaan door a continuer waat yiy wax ci koor. boo demee suuratul baqara borom bi mu waxee ci àttey koor ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla farataalees na ci yéen koor comme niñ ko farataale ci ñi leen jiitu woon xëy na ngeen ragal yàlla dal di ci ay teg àttey ki nga xam ni dafa am ngànt fay war a fay gum war a fay ci yeneen bis ya dal di ñëw andi li nga xam ni moo di shahru ramadan alladi unzila fihi alquran weeru koor wi nga xam ne ci leen wàcc alquran wax ay wax ba pare ci la yàlla dal di dugal nag benn wax boo xam ni wax bi fi mu ko dugal ci ngay xamee ni ndekete nag koor ak ñaan ñoom ñaar seen relation kenn xam lu mu toll ci la yàlla wax ni wa ida saalaka ibadi anni yow Muhammad saa bu gaa yi ñëwee di la laaj naan ana yàlla pour ñu mën kaa ñaan yàlla fu mu nekk pour ñu mën kaa jox suñuy dossier suñuy demande yi ñu bind suñ ñaan yi nii ñaan liñ bëgg yàlla defal ni ko suñ projet yi fan la ñuy fekk yàlla pour mën koo ñaan yàlla ni ko bu gaa yi ñëwee di la laaj fa inni qarib man ku leen jige la jarul déplacé wu seen kër ñëw di la laaj si nee leen man ku leen jige la lan moo xew kon ujibu daawata daai ida daan ku ma woo ma wuyu la ku ma woo ma wuyu la bu fekkente ni sartay woote ga daje na ci yow yàlla ni kon lu fi sës fal yastajibu lii ñoom nañ ma wuyu si ba pare ñoom nañ def li ma leen sant koor gi nañ ko def nañ def yi or di àndal ci jaamu yàlla buñ ma oowee ma uyu leen wal yuminu bii te gëm ma mooy jiitu nañ ma gëm laallahum yarshuduna xëy nañu jub orienté wu tegu ci yoon. gis nga aaya bi mu ñëwee ba pare ci la yàlla door a andi uhilla lakum laylatu siyam continuer attey koor nga gis ni aaya bi borom bi subhanahu da ñëw da di koy dugal ci diggante aaya yi wax ci wàllu koor nga xam ni kon mbokk yi képp ci ñun koo xam ni am nga ay projet yi àdduna ak àllaaxira te nag jaakaar naa ni képp kuy dox am nga projet yi àdduna ak àllaaxira waay weeru koor wi bu mu jàll mukk te fexewoo def ay effort yàlla nangul la sa projet yi mbokk mu jullit bari na ci ñun ñoo xam ni ay at a ngi nii ñu topp ci ay projet di ca daw lu ne ñu daj ko ca waaye boo ko laajee ni ko ñaati yoon nga ñaan yàlla te ñaan yàlla mbokk jullit yi daa am yu mu laaj am na ay waxtu yoo xam ni moo ci gën a gaaw
am na façon ñaan yoo xam ne moo ci gën a gaaw, am na ay comportement yoo xam ne booy ñaan moo ci gën a gaaw. yooyu nga fexe ba di fexe sàmmonte yooyu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu lay fajal say soxla. mbokki jullit yi képp koo xam ne da ngay ñaan borom bi subhanahu wa taala mu fajal la say aajo fii ci àdduna àllaaxira gën jëm, mbokk mi weeru koor a ngi nii gaawal bala moo paase. ndax na la leer ni weeru koor wi bu paasee kenn du wax ni yàlla dootu nangu ñaan, déedéet, loolu kenn du ko wax. waaye nag période bii ñu toll nii ci biir weeru koor wii ñaan gun ci nanguwul day ñaan nangu ko ci biir weeru koor wee gën a jege. xoolal borom bi subhanahu wa taala tey bu fekkoon ni da ngay dog di ñaan borom bi subhanahu wa taala soreel la safara dugal la àjjana. xoolal borom bi li mu wax ci sori nit safara dugal ko àjjana, nee na fa man zuxzixa ani naari wa udxila al jannata faqad faas. nee na ku dajeeg man ma soril la safara dugal la àjjana raw nga. xam nga ñun dañ naan kan moo raw, diwa raw, nangam sàngam, yàlla nee na kii moo raw. kan mooy ki ñëw ba yowmal qiyaam ma soril ko safara dugal ko àjjana, nee na kookaay ki raw. te mbokk jullit yi loola bokk na ci li ko gën a mën a maye mooy nga koy ñaan borom bi subhanahu wa taala. yonente wa salaam daga daan wax allahumma zahzih wajhi ani naar, bu daan wax allahumma adxilni aljanna wa abidni min annaar. di bari looy ñaan yàlla dugal la àjjana soril la safara, te loolu ku ko am rek say mbir dal di sotti nag. mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ñetti palaas a ngi nii yoo xam ni yàlla du ci delloo ak ñaan. ñetti place a ngi nii yoo xam ni yàlla subhanahu wa taala seeni ñaan yàlla da koy nangu. ñetti ñooñu mooy kan? ki ci njëkk mooy ki woor. ki woor fii nii daawatu saa'im la wax. xoolal beneen xadis bi nga xam ne day ñëw di wax jamono di dog di jot. am na beneen xadis buy ñëw di wax loolu, waaye xadis bi moom ki woor la wax. jamono ji nga xamante ni yaa ngi ci biir koor gi, heure boobu yépp heure ñaan la. soxla boo am ñaanal, waaye nag boo demee nag ba war a dog nag foofu nag moom daf faa rawati moom. yaa ngi yor sab tàndarma war koo sex pour doge ko sa koor. waay sa projet yi adduna yeeg àllaaxira dafa xeekoo ñaan foofa. am na ñoo xam ni ca mag ñu baax ña dañ daan def bu waxtu dog di des juróomi minute rek amatuñ soxla ci benn nit, amatuñ soxla ci seen moroom, amatuñ soxla ci adduna. lan la ñuy def? dem nañu wéet ci seen ruq yëkkati seen i loxo commencé di ñaan yàlla, ndax waxtu waa ngi ñëw. ndax waxtu woowu daa bokk ci waxtu yi nga xam ni xoolal te na mbokk jullit nag enu na maanaa nag nit ki nga xam ni ca fajar la yàlla ni bul lekkaat, bul naan, bul def lu yàq koor, nga bàyyi lépp ngir topp sa borom. koor mi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala ne man maa koy fayal sama bopp, nga bàyyi ko ba ngoon yàlla ñu la nag waxtu wi ma la waxoon nag ni nag mën ngaa dog sa koor nag waxtu wa jot na. foofu buñ la nee ñaan dafay nangu nga war kaa gëm. te mbokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni yàlla day nangu ñaan ak ki woor. waaye ñaareelu ñaan bi mooy ñaanu ku nu tooñ. ñaanu ku nu tooñ moo tax mbokk jullit yi nan leen moytu tooñ, nan leen moytu tooñ. ndax ki nga xam ni dañ koo tooñ mu yëkkati loxoom ñaan yàlla da koy nangu. loolu yonent bee ko wax alayhi salaatu wasalaam. te bu ko yonent bi waxul woon sax xelu doomu aadama da koy nangu, ndax yàlla subhanahu wa taala du seetaan ay jaamam ñuy teg yeneen jaam yi lu dul noonu moom muy seetaan. moo tax ñaan ak ku nu tooñ yàlla subhanahu wa taala daf koy nangu. ñetteelu ñaan gi mooy ñaan ak ku tukki. moo tax yenn saa yi kuy tukki yenn saa yi nga nekk ci tukki ñaanal say mbokk. romb na rek nag tukki dem Màkka wala tukki dem Madina, waaye foo mën di tukki te tukki ba nekk tukki boo xam ne tukki bu dagan la la leer ni tukki ci boppam sabab la pour yàlla nangu ay ñaan ci yoon wi. mbokki jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci liñ jàng ci moom mooy bu mu saana dog ci aw nit, maanaam yenn saa yi mu dog foo xam ne du këram, yenn saa yi dañ koo invité, yenn saa yi am ko kan yi damaa bëgg woonee nga ñëw dogee kër ga, wala yenn saa yi mu dem ca jàkka ja am ko fa andil li nga xam ne moo di ndogu. en tout cas daal jox nañ ko ndogu. yenn saa yi bu mu saana def loolu lan lay wax? bu dogee ba pare danaan aftara indakum as-saa'imuuna wa akala ta'aamakum al-abraar wa nazalat alaykum al-malaa'ika. day wax naan ñi wooroon dog nañ ci yéen, ñu baax ñi lekk nañ seenu ñam, malaaka yërmande yi kon wàcc nañ si seen kër. loolu daan na ko def bu mu saana dogee ci aw nit.
waaye bu mu saana dog ba pare it bokk na ci lim daan wax mooy zahaba az-zama'u wa batallat al-uruq wa thabata al-ajru insha allah. loolu moom it ak ñaan la, loolu ak ñaan la donte ay fi'lu maadi yi nga fiy gis li ñuy wax insha xabar yi waaye ay ñaan la. xoolal yonent bi salaam day wax ni Marwa dem na si nit ya nga xam ni dañoo meloon lu lemu mel ni lu lax léegi nag tooyaat nañ reey daldi nag li nga xam ni moo di yool bi ma xam ni moom lañ ñu war a fay nag yool ba sax na nag insha allah. xoolal loolu moo tax ci la ñuy fàttaliwaale mbokk yépp ni li ñuy faral di wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu loola wérul, loola jógewul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi wasalaam daawul wax loolu, allahumma laka sumtu siiw na lool nag, siiw na lool, waaye yonent bi wasalaam daawul ko wax. moom daal en tout cas daal booy dog loo mën a ñaan foofu ñaan ko, loo mën a ñaanal mais nga beñ ni lii la yonent bi wasalaam doon wax fekk yonent bi wasalaam doon wax loolu. loo mën a ñaan ko waaye boo dogee ba pare nag naan nga sam ndox ginnaaw boo kiiwee sa tàndarma daal di wax nag zahaba az-zama'u wa batallat al-uruq wa thabata al-ajru insha allah. mbokk jullit yi lii ay ahadis la yu ju bàyyeekoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii wane ni ndekete woo nag koor ci boppam daa nekk fu yaakaar lu foo xam ni des lay nangoo ak ñaan. waaye mbokk jullit yi li gën a yéeme mooy hadis bi nga xam ni Abdullah ibnu Abbas nettali na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan gi ñaan la goo xam ni ñaan gi bariwul waaye lu mat ñaar fukki mbir ak ñaar mu ngi ci yoo xam ne yonent bi salaam da ko doon tegale di ko ñaan. Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi salaam da daan wax ni nee na kaana nabi salaam yad'u da daan ñaan yenn saa yi ni rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wa yassir hudaya ilayya wansurni ala man baga alayya allahumma ij'alni laka shakiran laka dhakiran laka rahiban laka mitwa'an ilayka mukhbitan muniban rabbi taqabbal tawbati waghsil hawbati wa ajib da'wati wa thabbit hujjati wahdi qalbi wa saddid lisani waslul sakhimata sadri. nee na ñaan yi ñaar fukki ñaan ak ñaar yoo xam ne yonent salaam da koo tegale ci wax ju gàtt ji. moo tax hadis bi bokk na ci ahadis yi wane ni yonent salaam dañ koo jox jawaami'ul kalim. xoolal wax ju gàtt ji yonent salaam boole si ñaar fukki ñaan ak ñaar yoo xam ni ku ko yàlla nangul sa àdduna jag na sa àllaaxira jag na ku ko yàlla nangul ñaar fukki ñaan ak ñaar yi. xoolal day wax ni yàlla dimbali ma te bul dimbali keneen pour mu not ma, yàlla jàppale ma te bul jàppale keneen pour mu not ma, yàlla dee ma fexeel te bul fexeel keneen ci sama kaw, yàlla jubal ma, yàlla yombalal samay mbir te boo yombalee samay mbir nga def ma mu yomb lool ci man, yàlla dimbali ma ci ki nga xam ne daa ñëw bëgg maa jaay doole daal di ni yàlla def ma lay sant, def ma lay tudd, def ma lay ragal, def ma lay topp, def ma lay jaamu, def ma lay bàyyi xel, yàlla nangul ma sama tuub, yàlla raxasal ma samay bàkkaar, yàlla nangul ma samay ñaan, yàlla jubalal ma samay lay, yàlla jubalal ma sama xol, yàlla orientel ma sama làmmiñ, yàlla defaral ma sama dënn mu yaatu. ñaar fukki ñaan ak ñaar yoo xam ni ku ko yàlla nangul sa àdduna jag na sa àllaaxira jag. yii yonent bi alayhi salaam da ko doon ñaan. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk nan leen di ñaan suñu borom subhanahu wa taala. bari na koo xam ne daa war a ñaanul mais day dem ci njabar. xam naa ñoo ngi ñaan mbokk yi buñ mënee avancer ci kanam ndaxte mbokk yee ngi toog ci ginnaaw te ay place des na ci kanam ku gis foo mën a avancer ci sa kanam nga avancer dugg fa. kon mbokki jullit yi ñoo ngi ñaan suñu bopp di leen ñaan ragal borom bi subhanahu wa taala ci di ko ñaan suñuy soxla. mbokk yi bokk na nag ci yi nga xam ne nag yu am solo la ci nit ki buy ñaan mooy nit ki di teewlu li muy ñaan. bokk na ci yi gën a gaaw pour yàlla nangu ñaan mooy jamono ji ngay ñaan ndax yonent bi salaam da daan wax naan na leen leer ni yàlla du nangu ñaan ci xol boo xam ne jamono ji muy ñaan nekku fi. inna allaha la yaqbalu min qalbin ghafil xol boo xam ne jamono ji muy ñaan làmmeñ wee ngi tudd li muy ñaan mais xol bi nekku fi nee na yàlla du ko nangu. te bokk na it ci liy dimbali nit ki yàlla nangu ñaanam tamit bokk na ci mandarga yi am andi rafet njort ci ñaan
mooy nit ki yenn saa yi buy ñaan rawatina ak aajo ju rëy lool ci moom mu yëkkati waale loxoom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni keroog ci Badr yëkkati na loxo yi di ñaan ba mbalaan mi nekkoon ci mbagg yi daan Abubakar foraat mbalaan mi wékkal ko ci mbagg mi ni ko wallahi yàlla dina la may li nga koy ñaan tey. kon bokk na kon ci yenn saa yi bu mu saan di julli baaw naan wala ñu jàpp jant bi wala yu demee noonu yooyu nga xam ne mbir yu rëy la bu ko mu saan di ñaan nekkul ni nag bis bu nekk lay yëkkati loxo yi comme ni ko ñu bëri yaakaare ni ñaan daal boo koy def te yëkkati woo say loxo daanaka ñaan gi du nangu. ñaan yëkkati say loxo ci la bokk bu fekkentee ni rawatina ak aajo ji rëy na lool nga yëkkati wàlle say loxo waaye ki yëkkatiwul ay loxoom it di ñaan borom bi subhanahu wa taala te teewul xol bi teewlu na li muy ñaan bu boobaa loola ala kulli xaal lu mën a nekk la. jamono ji nga xamante ni yaa ngi ñaan it del faral di taggaale yàlla di ko kañ ci biir ñaan gi yàlla daa bëgg ku koy kañ moo tax gis nga ci suratul fatiha sax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu lépp kañ yàlla la nga door kañ nag ihdina siratal mustaqim ñaan gi la door a ñëw. kon borom bi subhanahu wa taala daa bëgg jamono ji nga koy ñaan ñu baree bari fi mu ne mën ngaa ñaan yàlla ay at ñaan gi nanguwul fekk dafa am lenn loo xam ne mu ngi ci yow lu tee yàlla nangu ñaan googu ba léegi te yooyu bokk na si mbokk jullit yi ñun ñëpp ñu moytu ko mooy lekk alal ju lewul. yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko mu leer nañ ni moom kii lekk alal ju lewul kooku yàlla du ko nangul nee na bari na koo xam ni nee na da ngay gis koo xam ne day ñaan yàlla te yëreem yi mu sol li ko ñawlu ak li ko jënd lewul biiram bi li ci nekk lewul yàppam yi li ko màggal lewul nee na kooku buy ñaan kaña lan koy wuyu ak kan moo koy wuyu moo tax bokk na ci li gën a garaaw borom koo xam ne dañuy wax sax ni yow miy lekk alal ju lewul même bu fekkentee ni alal ji dan la kaa jox yow mais alal ji lewul mën naa def effet ci yow moo tax ñu naan bokk na ci li gën a garaaw sax njaboot nga leen di dundale lu xaraam ndax day jóge ci yow même moom deful moom waaye loola mën naa def effet ci moom mi koy lekk moom donte mën na cee bañ a am bàkkaar mais nag mën naa def effet ci moom moo tax yu mel noonu ñu koy bàyyi xel su ko defee nga xam ni borom bi subhanahu wa taala mën nañoo nangul ñaan yi nga xam ne mën lañ koy ñaan te ñaan moom daanaka jarul wax dëgg yàlla yenn saa yi ni ko ñenn ñi defee xaaral ma dem uti ji ay ñaan paas diggante dëkk ak dëkk jël oto dem naan da ngay wutli ji ay ñaan rawatina ak bu nit waree tukki wala mu war a am projet bu mu dugg ñu ni ko demal wuti ji ay ñaan loolu jaru ko toogal sa biir néeg nga jàpp ba seen la julli say rakkaat tàllal say loxo ñaan borom bi subhanahu wa taala borom bi subhanahu wa taala nangul la sa ñaan ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu nangul mbooleem ñaan yu ñu koy ñaan yàlla subhanahu wa taala defal na ñun ñépp lu kawee sunuy njort yàlla subhanahu wa taala fajal na sunu aajay adduna ak sunu aajay àllaaxira yal na borom bi subhanahu wa taala yërëmal ñu sunu mbokk yi nekk ci biir suuf yal na yàlla subhanahu wa taala dimbali jullit ñi ci seen kaw yi noonu yal na yàlla subhanahu wa taala andil nu jàmm ci sunum réew yal na yàlla subhanahu wa taala tànnal nu njiitul réew ba gën yàlla moo xam ki gën ñun xamul ki gën yal na yàlla xoolal nu ko gën ci sunum réew yàlla tànnal ñu ko dal di koy teg ci suñu boppum réew yal na yàlla musal nu ci ay fitna yal na yàlla musal nu ci xol yu jiweeloo yal na yàlla musal nu ci làmmeñ yoo xam ni day wax luy indi meram borom yal na yàlla subhanahu wa taala yaatalal ñu suñuy dënn yal na yàlla subhanahu wa taala jubbale suñuy bokk yépp yal na yàlla subhanahu wa taala boole nu ci ñi nga xam ni lu wax ji bari dinañ téye seen diine yal na yàlla dogal lu àdduna xumb lu événement yi bari bis bu nekk rek ñuy way ci sunu diine yal na yàlla dogal bis bi gën a neex ci sunuy bis nekk bis yi ni sunuy mbokk wala yor ci biir bàmmeel yal na yàlla dogal guddi yi gën a leer te gën a neex te gën a féex ci ñun di sunu guddi yu njëkk ci biir bàmmeel yal na yàlla subhanahu wa taala yërëmal ñu sunu mbokk ya yàlla oyofal suuf ci seen kaw leeral seeni bàmmeel waaye féexal ko waaye jàmmal leen ca yàlla dogal sunu dajeeg ñoom nekk ca biir jannaatun tajri min tahtiha al anhaar sunu mbokk ya ca Palestine yal na yàlla dimbali leen yal na yàlla jàppale leen yàlla taxawu leen yal na yàlla wan ñu kartanam ca waa Israël yal na yàlla jëflanteeg ñoom na mu jëflante woon ak waa Aad yal na yàlla jëflanteeg Israël na mu jëflante woon ak Firawna yal na yàlla jëflanteeg waa Israël na mu jëflante woog waa Huud yàlla subhanahu wa taala loola mën na ko yàlla subhanahu wa taala loola antan na ko ñoo ngi ko koy diis yàlla bu koor gi jàll mukk lu dul jullit ña nekk Palestine kontaan nañ waaye ña nga xam ne ñoo nekk Israël yàlla toroxal na leen allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi alalamina innaka hamidun majid qumu ila salatikum yarhamukum allah